ki ben peul la peul bi da dem ci waji ñew quoi mu war ko ñewal ben amazon zo legi waji ko jëlal mesure quoi ne ko longue masse la ngay def wala courte masse mu ne ko ben lokk bi def ko longue masse ben courte masse damay tak montor quoi ki ben way la won dafa xuxat waji fu mu dem mënu ñu ko fajj yebal ko ci ben pa mais pa fu ndëk dafa sori sa voyage bi muy dem di dem mais guddi dafa yegg ba mu yeggé sa ñew na ko ni mu na la fajj tok ben téré mu tak ma ko noomé fofu nan bo yew ko ndika dalenté da nga nan ko tian mu fanan keur serigne bi yew suba tel gis serigne bi gar sotala bi dem ci ki bi ci douze mu genn rek ubi buntu bi na serigne bi tian serigne bi tek sotala bi nako tian